soldat bi dem xare ñibisiwul dund fay dé fayé kula om de te nek fétalam ya aida yande kodou sen el elo ak écriture mission day feñ Jof lay feñ ci ay nitam tay xéñ album bi sa xol lay dess ciat ngay jéggi do dess yermande yalla day feñ jantek sa bop pay fay tammi sa cerveau lay taw or los manes ko dab artist mission bu deggo kilini gongo mbir tay feñ bañ ci sa bop pour tol nga wajal sa bop pour route sa tol am bi nga fete du ni la sant dundu fay mom dafa wutek sant ngo fay ngo fete wo mu set bir ak biti na xol yi set bawot no gari nan di lo missionnaire no serreur kay jël sa ngaru nopu tab ci xel ba ci xol nga gis de question mu tak signature bi ye sa lat ko ci bu sel dekk de ko tiké fo xé ci njunga ko nanan kritinké Hello, le missionnaire, d'où nous faisons des faits.